di nuyu aussi son wa keur mam Pate Sarr may talibé ci keur gi donc Croix Rouge mom inshallah nu mu daan taxawé ci bis bi dana ci taxaw andoko ak district sa ñom ñoy suñu kilifa aussi fu ñu mënte ni ñom lañu andal liggéey ba nga xamni mom élément yi ñu soxla ci bis bi dañ leen fa yabal ñu taxaw ci ñu ci wara taxawé xeyna jafé jafé bi ñi faral di am moy ñun dañu amul auto bu ñuy indi mais comme maire Mbédié moy président Croix Rouge gëm na ni dana yobbu xeyna pour auto bu indi élément yi fofu et danañ ci taxaw man ray taxaw man personnellement ba mom ñu indi auto bo xamna ci am élément yi indi la inshallah rabbi côté Croix Rouge ci carte yalla liñ ko rafet bu lañ ko def na xeyal comité d'organisation mu and profi di nuyu aussi sama natango yi nga xamné téw nañ fi ci CDD bi comme niñ ko waxé rek je pense que santé chaque année également niñ fi féké yépp don nañ ci am taxway donc niñ ko daan défé je pense que légui ni ki doon wax néna pour ñu gëna renforcer poste bi en médicaments je pense que lolu du doon jafé jafé d'autant plus que dinañ ci waxtaan ak monsieur le maire mais aussi dinañ xol ñun à notre niveau nuñ mëna accompagner le poste pour que mu mëna am médicaments yu mat leneen li moy ambulance bi aussi inshallah je pense comme niñ ko daan défé la veille dinañ ko acheminer mu dem fofu comme ça mu nek fa ba le surlendemain inshallah d'autant plus que amna sax ambulance bi nga xamné bi légui affecté nañ ko Mbédiène té mom moy gérer zone bobu yépp quoi bu adapté wu ak terrain bi je pense que depuis après suñ tournée économique bobu nonou ñu défon dans la zone comme c'était une recommandation je pense que depuis lors yobou nañ fa ambulance bi mais bolé ci aussi un chauffeur bu nékkone au niveau du centre de santé qui connaît la zone bobu dinañ len ki rapidement pour que ñu dem mën fa positionner wu pour les 3 jours quoi inshallah lenen li nga xamné aussi peut-être demain mais ñun à chaque année également dañ doon accompagner le poste gën ko renforcer en ressources humaines comme day am affluence ak yoyu dina am une équipe buy joggé fini au niveau du centre pour dem accompagner ICP bi aussi ci liguey bi donc lolu aussi dinañ ko ci dolli lenen li comme niko Croix Rouge waxé et comme ñom ils ont des problèmes de transport et yoyu ñun inshallah dinañ coordonner ak ñom le jour J wala le jour biñ prévoir pour dem pour mettre à leur disposition véhicule bu leen mëna transporter et au retour également nañ leen mëna jëli inshallah en tout cas voilà les engagements que la santé ñu mëna jël ci voilà ça ça de moy inshallah ñu bëgg nañ ko buñu ba joté mo courant mom bu soobé Allah bu coupé té liñ doon def daw bëgg nañ bu ren inshallah ñu tuddé ko bu soobé Allah waaw xana dal courant mom bu soobé Allah du coupé mom inshallah waaw di nuyu ñëpp assalamu alaykum wa rahmatullahi ñi nuyu madame le préfet ñi ngi lay nuyu di nuyu sous-préfet bu Mbédiène di nuyu chef de service fi tok di nuyu comité d'organisation bi nga xamné tew nañ di wax waaw jot nañ demande bi demande pratiquement avant tiers lañ ko jot yakarna mbédié ki keur Merina Sarr don nañ jot dotation comme bin don jot mais ça fait ay quelques années ni moy depuis que pandémie bi amé ba légui pratiquement affaire ñewut mais inshallah comme niko préfet waxé le correspondance ñëw na bëkk dem té jallalé nañ ko ëstu kon yakana suivre ko lek lañuy def inshallah ni ngeen doon am xam nga ko au moins pour wona yakana bu yokul da nañ ci taxaw ba nga xamné ni ngeen doon am mom da ngeen ko amaat bu neexé yalla comme que ñëw na bëkk dem bu ni ko waxé yégal nañ ko ci kaw légui lek duñ jox ci diko top té bu neexé yalla ak yëneentu bi comme ni ngeen ko soxla bu déssé ay 2 jours wala 3 jours danan fexé inshallah ba ngeen dem ci jot bu nexé yalla ko yéne tout di nuyu comité d'organisation bi di nuyu tamit seigne mara diko ziaré donc comme niñ ko don défé rek donc buñu amé bondo yi sen audi joxé nonou après danañ mettre à leur disposition camion bi rek comme niñ ko don défé rek dal danañ ko def
donc duñ ci baye dara xana buñ ko yokul kañ xamna inshallah duñ ko baye dinañ def tamit ay bâche yo xamné bu auto bi ñëwé mëna sorti fofu ndox bi pour ñeen man ci am ndox dinañu gis tamit forage bi ngeen di jox ndox moy forage ci ñaax ndax daaw jafé jafé bi mo doon sénélec mo doon def fofu ay travaux le même jour jouru gamu gi même mo indi won perturbation yoy ba nga xamné ndox mi yéxa ñëw mais dinañu dem ci ñaax fexé groupe bi au moins ñu taal ko bu féké na amna jafé jafé ci alimentation sénélec bi ñu mëna taal ko mais lolu daaw mo indi won jafé jafé mo indi won perturbation yi mais yoy yépp danañ ci taxaw ba nga xamné do am ben jafé jafé inshallah groupe bi ngay wax tamit inshallah danañ ko indi ñu fexé tamit mettre à votre disposition quoi tolni gamu yu bari na bari way bo xamne rek ñom sax produit yu ñu amone doyu donc toujours CDD yi ñu def ak CRD yépp dañuy obligé wax maire mu japp ci wala ñu wax len ngeen dem bind lettre SPIA SPIA mom d'habitude dinaay maye produit kon ñu xol côté bobu buñ fa bindé ñom buñ len joxé produit yi rek ñu mën ko jox service d'hygiène ñu mëna def liguey bi kon mom jël na engagement ni inshallah bu amé produit rek dina ko dina def liguey bi ñu wax tamit préfet ngay wax maire mu japp ci comme ça surtout parfois ñomit problème transport moy posé wu ñu mën len jappalé ak tout carburant bo xamné moy def liguey bi ñu ñëw ci Sonatel aussi nekk ñu fi waye directeur bi fi nekk wax deug yalla amna pass pass amna ne bo len ko saisiré ñun tam dinañ ko bind parce que après dañuy def circulaire biñ fi wax yépp ñu teunkat ko ci kayit bind ko concerné yi pour ñu japp ci mais ki fi nek mom gis na ni mi ngi def ciego yu baax yu am solo ci famille religieuse te xamna ne dina len ci jappalé bu baax onas nek fi mais momi dinañ ko bind dinañ def circulaire bi bind ko pour momit mu japp ci liguey bi UCG waxtan nañu ci suba tay mom ak service d'hygiène yi dañ nek sur le terrain opération yu bari surtout weekend bi dafa bari cérémonie vendredi samedi dimanche chef dañu am ay cérémonie ñom ñi ngi ci opération yoy motax ñewul waye wonama momit neena bo len jappé dat rek pour nettoyage bi mom dina ko yek nako yek bu ko yegge momit ñu indi équipe den mëna def activité bi ñeena ngi wax aussi ministère de l'intérieur soxla ngeen bâche ak yoyu sonorisation ak chaise ak yoyu yoy tamit ñu ñu def dañ leen rendre compte mais xawma yeen avant nan ngeen daan def dañ leen daan bind wala dañ leen daan bind wala nan lay démé non bind nañ leen sax voilà kon do def ni gëna yombalal liguey bi suivi bi aussi donc maire représentant ñëw na momit dinañ ko jox légui parole di revenir à monsieur le maire le représentant du maire te amna ay doléances yo xamné yeen la concerné parce que buñu né éclairage tamit sénélec yorul éclairage public voirie bi communal lolu c'est la commune yoy bu bëss ko joxé na ngeen ci japp bu baaxa baaxa ba ñu waxon fi tamit service d'hygiène dina ñëw def des infections site yi mais nak dañ leen wara jappal ci produit ak carburant wax nañu aussi sapeur pompier wax na sank né pour élément yi ñëw amul problème dinañ indi ay élément mais dañ problème transport moy posé pour ngeen japp ci ñu wax également UCG pour nettoyement c'est vrai mais mairie tam amna ci compétence légui nak da ngeen def ko yéne UCG ban jour ngeen di tan pour ak comité d'organisation bi pour def opération de nettoyement bo xamné ñoom dinañ ñëw indi sen matériel indi sen nit ñu japp ci liggéey bi bu baax a baax donc dañ lay jox carte bi pour yawit nga wax yan engagement ngeen si mëna sous-préfet bu arrondissement bi mais aussi di nuyu Cheikh Omar Sall ak délégation bi nga xamne mom la andal di nuyu aussi chef de service yi nga xamne nit ño fi tew yep ño ngi rafet lu bu baax waxtan bi CDD bi nu mu demé madame le préfet ñew na légui ci engagement yi nga xamne ni
mo war mairie ci programme bi ginaaw buñ ko rafetlo bu baaxa baax rek monsieur le maire xeyna dafa am retard mo jawal ñu légui ni pour ñu ñëw représenter ko ci mais bëpp engagement aussi bo xamna ni mairie la war ci bis bi mo ngi ko rafetlu ci lepp lo xamna ni man nako ci aussi dina ko ci def parce que bis la bo xamna ni aussi dafa nek bisu xewal bis bo xamna dañuy dajalo ñaan ay mbokk dajalo ak ñepp ñu waxtaan mu nek bis bu am solo kon ci commune nu mbejeen rawati na dekk bi nga xamne mom lañ koy defé muy mairie nassar ci cadre yu ma doon yobant rek mi ngi sante cheikh omar sa ak comité d'organisation bi nga xamne ño nara taxawal programme bi nga xamne ni mo mom lañu jëm té di waxaat ak né bép engagement bo xamné dal war nako ci bis bi ak num ci mëna taxawé paré né pour matal ko ñoo ngi joxe cadre bi ba ci kanam bo xam lépp lo xamné ni war nañ ci addu war rek mo concerné maire yi après ñu joxe wacc ci suñu xalaat ak engagement yi nga xamné ni mom la ci maire taxawé wassalam sous-préfet de l'arrondissement de Mbéjéen comme nima ko waxé won rek dafa bok ci sous-préfet yi nga xamné dañu maîtriser sen arrondissement ba nga xamné béré ñu ci anticiper duñu indil ben jafé jafé té gis ngeen ko nimu waxé sank cadre yi rafetna engagement bi lérna donc gamu ki sa gamu la xam nga ko donc bo ci jappé rek ñu am ndam am réussite surtout dans le cadre du suivi di remercier aussi tous les chefs de service qui sont là gis nañu yeen ñep seen taxaway ku ci ne amna fuñu jotta liggey gis na seen compétence mara cede nga ko kéro tourner économique biñu def ñom ñep ci japp de façon spontanée té depuis lors loolu lañu continuer di liggéey donc balen di gëna ñaax ci li ngeen nek ngeen gën ci nek rek yalla def ba yalla def jamm yeen ñep ngeen am promotion yu kawé seen ndort di la féliciter encore une fois Mara ci li ngay def pour la communauté ñew nañ fa gis nañ sa engagement gis nañu li nga yéné mairie Nassar li nga yéné l'arrondissement de Mbéjéen nak toujours ya nga xol ci say nit ñu bax nan lañu mëna def ba jappalé dëkk bi té ñun loolu lañu soxla ñun administration territoriale ku indi lu mel nonu ñun nga ko défal tay ji lo indi mairie Nassar li nga xamné c'est pour l'intérêt général préfet nga ko défal man nga ko défal gouverneur nga ko défal té kon ya nga ci tank yoy di la ñaan nga gën ci japp gën ñu jappalé ci ligéy bi gën ñu ñaanal comme ni nga ko doon défé ba nga xamné lépp lu ñu yéné arrondissement bi lépp lu ñu yéné département bi ak région de Louga yalla yombalal ñu ko donc ñu ngi lay gëreum encore une fois di la sante di gëreum say mbokk aussi parce que liñu olof ndjay di wax buñ né diw bax na nak mbokk ya ko wax donc li nga def ni andak say am di jamm say doomu bay say doomu nday say mbokk donc lolu day woné ni yaangi am ak ñom rapport yu baaxa baax ñu ngi koy rafetlu bu baaxa baax surtout les sous-préfet wax sank ñu joggé ba le département de Kébemer également lolu firnde bu rafet la donc dañ la ci gërëm di la sante monsieur le maire nak bo démé yobentel ni ko suñu nuyo ak suñu sante né ko momit bëss bi bëssam la nak c'est dans son arrondissement dans sa commune té mom mo ñuy recevoir donc bo démé nga né ko préfet néna mu japp ci mbir mi bu baaxa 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 baax ba nga xamné sollicitation yi nga xamné comité bi CDD bi def nako mu mën ñu ci jappalé bu baaxa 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 baax ñu jox cadeau gi ñu délo len cadeau gi bëgguma ñu déllu ci waat parce que damay tej ñu délo len cadeau gi ñu tejé ko ak merci madame le préfet ñoo ngi am mbekté téw fi ci CDD bi ñu jaglél gamu annuel bu mairie Nassar di wax nak si ñëlbeen wax ñoo ngi nuyu sëriñ bi bu baax Mara ak délégation bi mu andal di fësal suñu mbekté ci li ndax mebetu askan wi la lu jëm ci walu diiné aussi ñun ñu am mission yo xamné dañu ko sante mu nekk ay mission régalienne yo xamné autorité bu nekk képp ko xewlé surtout jëm ci walu diiné da nga am obligation lijeenti lolu ñu xewlé and ci ak ñom
kon nak tay bo woté CDD bu melni wo chef de service départemental yépp ñu ñëw téw fi wax dëgg yalla ku nekk jël ay engagement ku nekk aussi woné sa disposition pour gungé len ci organisation bëss bobu lool défena né défaloko kenn kudul sous-préfet arrondissement Mbédiène kon nak dañ ci dañ la ci féliciter remercier la ci comme ni ko mara waxé sank ñaanal la ci aussi ndam waye aussi féliciter ci gëreum ci chef de service yépp yi fi ñew tay té jël ci ay engagement yo xamné ñun suñu mission rek moy coordonner engagement yoyu xol nan lañuy mëna défé suivi ba ñu mëna réaliser que ñu ag ci ak jamm ak salam ba bëss bi nek bëss bu mucc ayib loolu mom mënu ñu wax kaddu yo xamné ëpp na loolu nañu xamné dal li nga def tay ñun ñi nga ko défal té paré nañ aussi pour liggéey ci loolu ba lepp nek ñariñu ñakay organiser waye nek ndariñu Sénégal yépp ndax lepp luñuy def mu jëm ci walu diiné li suñu kilifa yi di wax rek diiné ak pouvoir spirituel ak pouvoir temporel il faut ñuy and di lekkelo lu ci sa morom xew la ñëla japp ci waye dafa fekk état nak mo am obligation encadrer ay njabotam kon nak li ngeen def ni tay ñi joggé ba Sagata joggé département Kébémer ñëw andak Mara ñew tew fi tay day woné né diiné mom amul frontière djéggina lepp té mbokk gi aussi lepp lu koy dëgeural dëgeural nga diiné kon nak ñun mënu ñu luddul rafet lu ko encore une fois et puis lenen li moy lu jëm ci walu li nga xamné maire moko wara taxawé muy carburant biñu wara def ak produit yiñu wara jënd man dina ci wax ak mom lepp lo xamné warna ko ci dina ko ci def bu soobe yalla bu produit ñu mën ko mettre à la disposition à temps à la disposition du service d'hygiène ñom ñu mëna def liguey bobu waye dinañ and ak ñom aussi superviser lolu benen bi peut-être transport ou les agents des sapeurs koku aussi dinañ ci def luñ ci mën ba bus bi nga xamné ci lañ wara départ auto bi ñew jël ci leen inshallah benen bi docteur bo waxnako defena ne ñom ils l'ont toujours fait et ils l'ont toujours réussi également yag nañ ci liguey ak wa Croix Rouge en étroite collaboration koku kon defena ne ñun ñep suñu xel dal na ci ndax mom wax deug yalla chaque année day jël ay disposition yo xamne sax jafena nga gis mu jël ko lolu yeb nak pour woné importance bi mu accorder le bus bi di gamu Merina Sar kon nak man aussi man na la biral ne comme yang fi do rafeké gamu gi mom chaque année day jël disposition yu mel non kon donc ñun liñ ci war rek moy buñu joggé ci ndaje mi ñu gëna waxtaan gëna xol nan lañuy def ba lolu gëna nek lu mucc ayib gendarmerie ken waxalé wu ko ñom aussi chaque année dañ koy def wax deug yalla tel fa dem waye mujju fa joggé comme ni mu nekké ci seen mission régalienne yo xamné dañu war di assurer sécurité bi avant pendant et après les gamu ak magali am yépp kon ñom aussi monsieur Baldé nga xamné lolu mo fi nekkon lolu aussi ñun am nañ ci lu leer lo xamné xamnañ ni da ngeen ko def ni ngeen ko wara defé inshallah rabbi kon nak on vous félicite également pour ces dispositions que vous avez toujours prises pour une bonne organisation donc yenen ni CSA dal la xamné mom CSA mom comme nim ko waxé sank CSA mom ciéb bi mom il faut nga jël ci yenen ki hein CSA waaw koku mom inshallah rabbi dinañ ci def le maximum xamna avec l'appui l'accompagnement de madame le préfet yalla mën na ci def xéewal ba lepp nek lu mucc ayib ma fay mom c'est l'infatigable comme ni ko ñepp waxé wax deug yalla ñun liñuy am ci ay gamu ak ay magal ak ay ziyara sax musi ñew te yow xamna sax du am CLD waye day jël ay mesures jël lepp nek ci ak ay agents sur le terrain kon donc je crois que amuñu jour bu gëna mémorable bi pour ñu wax aussi mom limuy def magay ñoo ma fay ñoo lay gëreum bu baax di ko biral préfet waye di ko biral chef de service fi nek yépp ak délégation bi ñu xamné mom non la ci mass di taxawé li mara wax rek moy dëgg dina def ba def lu mënul kon donc lolu aussi ñu gëreum la ci sante la ci gëreum yoyu nak defena day lambalé ñëpp ñi fi nek comme niñ ko waxé sax en tout cas dal pour vous rassurer nga xamné ñun administration hiérarchie la té lolu moy organisation état non la teudé lepp luñu jël fi ñun suñu rôle biñ ci wara taxawé dañ ko ci taxawé moy coordonner lolu ba bëss buñu toggé ñu mëna xamné suivi bogo ñu waron def nañ ko inshallah di yobënté comme niñ ko défé sanx aussi nuyo ak ngeureum khalifa Merina Sar jaarale ko ci mara ak délégation bi ñu andal wax né dal wax dëgg yalla satisfaction lañ am ci bëss bi ñu gis tay gëreum na ñëpp sante ñëpp nak
inshallah yawi dañ lay féliciter ci sa engagement nak xamna lo xamne yu do xaar sax ñu wax lako surtout par rapport au suivi jël nga engagement suivre mbir mi nak mbir mi du tay du sa première édition yag nga ko fekke kon xam nga nan lay teudde donc ñu la ci gëreum di la sante bala ñi tejj nak ñu joxat cadeau gi mara budé am ngeen leneen loolen ci doli ñu wax ci cadeau yu sel yu rafet yi té machallah jëf yeek yeenay ëpp ko lool ci at mu nekk buñ fi ñëwé ci cadeau yu sel yi waye ci seen téwaay bi nga xamné yeen nga koy téw di bokk ak ñun bis bi nga xamné amuñu nu ñu tollu ngir ki ñukoy défal waye di ñaaxaar rek bu baaxa baax ci gëna japp ak gëna doli ci japp ci li nga xamné moy Medina Sarr lutax moy dekk leer la di dekk barké di dekk bo xamné askan wi yépp dañ koy xinté wo ngir lan ngir dekk fajukaay aajo la nit dina nek fo xamné leg leg mu teud ba guddi dara dal ko wala mu dal njabotam limi xalat moy xaar ma daw Medina Sarr suma fekke njabotuk Cheikh Paté sama aajo dina faju su joggé bëgga ñew am problème auto ngir lan yenn auto yi mënu ñu fa ñew ngir ñak yoon wala mu am benen galankor lool moy tax mara di xinté wo ngir Medina Sarr am yoon leg leg mom mu teud ba guddi wala njabotuk Cheikh Paté ken teud ba guddi am jabotam go xamne ñi ngay jappante ci barab wala dara galankor na len ñom ñu bëgg dem am problème jumtu way buñ mëna war ba mëna egg ci barab yoy ngir safara lool dekk nak bu fekkentene nit ñi dañ koy jariño difa ñew bis bu nek heure bu nek même bu dul événement Medina Sarr heure bo démé nak fekk gan kon loolu war nañ ci gëna taxaw gën ci doliko bu baaxa baaxa baax ngir mëna safara lool muy jambar nak mom mara nañ ko sédé ndax xamna li ngeen ci xam sax ñun ki yuñu ko ci waye ku dajalé ay téméré doomi jambour tijil len dar alquran ñu difa jangé def ko ngir dekk ba ak defar li nga xam ndax kuy dajalé ay xalé yaang len di yar yaang len di jangal yaang len di tarbiyé té loolu yaakar naané bu jamono baxé rek xalé yé bax tay xalé yoon taxawal yépp récupéré na len def ci ñom alquran karim def ci ñom éducation bu bax kon ñi ngi sant ñepp di gërëm ñepp di ñaan nak yalla égaléñ ci bis bobu bu Louga nuyu le sous-préfet d'arrondissement de Béjéd monsieur Bessi ñu leen nuyu bu baax seen disposition ngeen am ak yaatal ngeen am ba dajale mbolo mel ni wo chef service yépp ñu taxaw pour bisu mara sa djak comme vraiment ay tifa bu leen jité am ben passaf bu mel nonu dañ ci xal lay dal am naan ñi ngi nuyu chef service yépp ku melne fay xama mo la ci gëna mi di nuyu ñepp ñu fi tew ku nek ci tour sam ku mu tour rek nga xam seen sama xel ak ci yow di wax comme ni ko wax rek Medina Sarr dafa nek dekk bo xam dafa jara jaxal ndax ku fa teud di Cheikh Paté Sarr def lu ne ci diine mu dekk bo xam seen référence la comme disposition yépp yu fay mat pour dam gi aw yom ngeen jël engagement bi yalla du suñu yaaka tass bu ku nek li nga engagé yalla mu katan na la am wër yaram boko defé ak xal mu dal di nuyu Mara Sarr xamna ni mu doñu ko séré ndax lutax suñu and ak mom moy bëgg gum bëgg arrondissement Mbeje té ñun loolu rek mo ñu tax di lén lo xam ci né li déppat arrondissement Mbeje rek nañu mëna wo fekk ni waay lén lu soxab loolu duñ ko duñ ci wuy duñ ci def kon nak Mara ku ko jappalé melni ñu nga jappalé ñu xamné tamit lépp doliance yo xam ci né mom la arrondissement bi am jappana wax nañ fi su presse bi jaaka ñu yag bi so wax ci ñu fexé ñu jappalé ba arrondissement Mbeje bok ci arrondissement yi ni man lay gën di rañé ci ci département bu lu ko ndax vraiment institut yi manqué na waaye yéen gisal suñ kat lay kattan waaye ñi ñaan mu gën a yokk rek di xam ne daal vraiment bis bi suñ sañoon bu ñu si àggee xam naa ne 100% amul waaye au moins ñu am satisfaction boo xam si ne nee nañu dal suñu xel di wàcc suñu kàddu fii di xam ne daal am nañ mbégte content day bu suñu fu mbëg yem ndax lu mel ni yombul ndax yëpp kenn gisuma spéc engagé wu ñëpp engagé wu ak bëgg-bëgg lolu da xeyna mara sa rek jaral wala yeen su prévé wala préfet yam ñoo ko tew xeyna disposition ngi leen jox ñom neen ko doxal mat sa jeul ngeen jëf ñi am mbëc dama ñëwoon représenter le directeur territorial qui a emporté empêchement may nuyu préfet ak sous-préfet ak comité d'organisation bi bon sen aux arts événements yi il a l'habitude d'offrir des bons dos mais ci kaw lolou da ngeen di def demande adressée won
dama né genre événement yi en général sen o day joxé ay bondo mais bondo yoy avant ñukoy joxé da ngeen di def demande adressé au directeur territorial de Louga. Maintenant, certainement, vous avez l'habitude de le faire. Si vous le faites, d'habitude, vous le donnez, vous le donnez, Inch'Allah. Maintenant, avec la collaboration de nos amis hydrauliques, nous allons mettre à votre disposition des camions citernes. Comme ça, nous pouvons le faire un bon dos. Maintenant, concernant d'autres doléances, vous faites que amna ci tamit dinañ ko noter après ñu jottelé ko suñu directeur inshallah ci mbolém ministre bo xamné gam gi wa amna la ci war gouverneur binna loxom binna lettre ci loxom yonélu té lolu yombul nit ki nak su la défalé nga wax ko jërëjëf liko commencé ci président ba ci ministre yépp bañu dat kenn ku nekk gouverneur yonélu lettre pour wax la nga def sa taxaway ci gam kon lolu yépp ñu ngi la koy sérel di la yobante cyant ci mom ak ngeureum ndax na wax deug yalla ak yoonenti bi liko war lepp mi ngi ci bolé fum tollot mi ngi lay wo di la némé ku mba yaangi topoto lool yépp ñoo ko ci sante bu baax di wax né supreme man bima gëna ki comité organisation bi li nga xana moy ay problème ñiko am pour ñew mérina sar wala ñu am jafé jafé pour liñ wara liggéey mérina sar jëlal seen numéro su féké né yalla suñu borom dogal na ñu tollu ci lu ci war ñu ñu def ko mais duñ ci xaar kenn xam nga lutax moy daw fi amna engagement yo xamna jël ngeen ko fi jël defulal ci dara man nak sama dama ko nopp yow maire fi la tok engagement yi jëluko kon man duma nangu sama gamu may xaar lolu di tardé kon mawdo jëlal ma seen numéro luñ ci soxla man ma def ko parce que lepp pour sama bis jall parce que nak duma nopi nonu ba bis ba may am problème duma ko def kon jëlal ma seen numéro benen biñ dess moy sous-préfet ñong lay sante xam di la gëreum parce que taxaway bi nga taxaw gis nañ ko man nak dama am sik sama sik moy kuma defal ma gërem la mais duma gërem kuma defal dara man li non la ma yalla bindé docteur ba vraiment mom ak ses services yépp ñu ngi leen di sante parce que docteur ba ku am yermane ci doomu adamay la ku bëgg liggéey la ku bëgg dëgg la kon yow docteur ba fo bëgg ag ak ses services yu tok yépp yalla na yalla suñu borom agalé leen fa li nak kenn ku nekk da ngay japp ne fi ma nekk tay dama fi jaar ëlëk ma dem sama doom man na mag jaar fi sa doom nak da ngay fexé bu magay jaar fu ñu netali ko ci yow lu rafet lolu moy chef de service bu nek rek bo xé dé ko gannaayo parce que kenn ku nek da ngay dem ba sa doom mag jaar fi nga nekkon da ngay fexé nak ba def fa lo xamné su ëllëgé su fa jaaré mom dana sigi gendarmerie ñun dañ leen di gëreum di leen sante diko commencé ci colonel cheikh diouf vraiment gam gi daw capitaine bi la yabal mu ñew and ak renfort bu am solo ñong ko ci sante diko gëreum parce que bu leen yabal nak doyna mais dafa jël capitaine bu yabal ko mu ñew nek fa ak man bañu añ ba paré kon lolu mang ko ci sante diko gëreum di ñaan yalla yalla yok gratam di sante nga santal ma commandant brigade bi parce que lima wax préfet rek tay lu yomb ci man rek ci mom ñi yom yi la luma mëna dem lu sama loxo gudd gudd te andu ñok man duma dem parce que administration moy doxé non man nak kenn ku nekk ci bala yalla jox fi nga nekk dama la koy jox kon préfet ñun lañuy ñaan ci yalla moy lañ ñu waxon ci yow lepp gis nañ ko ma sha Allah parce que ñi ko doon séré amu ci kenn ko xamné bi na soxla na ci yow dara kenn ku ci nekk yena yam grade wala mu sudle lako mu séré ci ñun ne yeen walu ko da ngeen xamne am ngeen préfet bu baax am ngeen préfet bu am compétence ku nango liggéey ku japp njamborom ba dembu heure bi dembu biñu añ keur xumala añe mu tok dama séré ci yow lo xamne sa mënu mako waxat fi ci bir nit man bokuma añ bok añ jurbel dembu mënam am ngeen préfet bo xamne yalla na yalla defal ko jam Dakar ga nga nekkon ba joge fat lool rafet rek lañ la fa sérel kon préfet gatcha galama ci kaw gatcha galama yalla na yalla baye ak sa sago ba mission bi le président jox nga wone bu ko raw ci barke yonnati bi sallallahu alaihi wasallam di sante ni sante sar ñep keur cheikh badassar ñima andal ñep ma ngi leen di sante jibi di sante sama wa ndewel yi préfet dila xamal na la bu fu yamon sax neex man sama xol sedna ndax li ngeen ma defal ni doyna seuk ma sha Allah di wax nak na sous-préfet muy gouverneur muy chef de service yi kep lu way def ci commune mbeñen yow la ko defal parce que nak commune bi yow la ko yalla tek sa loxo ñom nak xeyna ñom ñu nek sa karam mais yow la ko yalla tek sa loxo bu commune bi essayé nga essayé kon bës bo xeyé luy jëm ak commune bi karam yow tek ci sa tank ku bëgg dox sa digënté ak loolu wan ko ginnaw parce que yow kilifa nga administration nga su préfet nga yow ya nu yilif te kilifa nga xana yalla dogal nako sun digënté ak yow nangu nan ko kon yow ku lay defaral commune bi rek moy ki and ak yow parce que nak bu yaqo bala ñoo tuddu préfet bala ñoo tuddu gouverneur mais yow lañuy jëk wax
kon nak dafa am lo xamne fa nga gën ci taxawat bu baaxa baax ya nga ci mom me nga dolli ko ta xamne en li nga xamne mom lañ la wolo tekle fi bu ko jënde Maransar bu ko jënde Masamba bu ko jënde ma demba kilifa nga yalla mo la ko tek yow ya tan mom metti mi nga dugg ci kon nak li warte war moy gor gorul ba fi nga fekkon commune mbeje nga yobbu ko fu ko raw parce que nak ku yokul ya wañe kuñ fi jox poste te yokoko ya ko wañ ñun nak jangunu nak way sunu tank guddu na te fa no len lay waxe tay buma genné kuma laaj lo xam ci commune mbeje li ma xam lay wax chef de service bu gor gorul bu mo toge na xana du diw oh diw jambar la bo deful dara meuna diw def fa dara dab ci dama koy wax bo re jambar meuna diw jambar ku defulit ban bu mo toge da meuna diw deful dara lol dal la amone ci limay wax di sante nak chef de service yeb di ñaan ci yalla yonent bi kenn ku nek ya xam li nga bëgg yalla yalla defal lako di len ñaanit copie de chef de service ngeen jappelé préfet yeen ñep parce que nit ku neex andal nit ko xamne bo ñuy waxtaan ak mom même bo tangé da na la déglu même lo barbar da na la déglu maslak yow wacce bopam and ak yow koku kep ku ko yalla jox dang koy jappelé ci mission parce que ngeen jappale ko moy ngeen jappale sen bop parce que manona nek kilifa ko dafa ñew jëlal fitnal da du ngeen ci man dara gis ngeen ko fi préfet bo xamne da ngay bëgg genn ñew wut autorisation mu la do dem té su ko sé bo def parce que yalla jox nako doole jool kon nak loolu mu wacce bopum and ak yeen ngeen fexé ngeen jappale ko dafa am lo xamne nak dama ko wax sax jour ni olof dafa joom nga bal ma préfet parce que olof da nan jigen ni wénu seugël xel mu seugël loolu dafa joom jigen ni ñoo gëna yew goor ñi xel mi am goor ñi sax amuñu kon ku jappale ñom dañoo nelaw yow ya nelaw nelawuñ dé ko ci jakarlo di wax la ci njariñ xamna la ci lu njariñ xamna kon préfet yalla nga agalé sa mission ci barké yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ñogi ñaan ci yalla ak yonnati bi bala nga fay joggé yalla nga ñom gouverneur ak bép service bu fi nek yalla nañu doli sa grade ci daraja yonnati bi sallallahu alayhi wasallam man la cheikh ndaw yoré organisation gamo gi nga xamanteni ci mom lañu deutmal le 4 mars muy magaluk marasar ñu ci magal jëm ju tedd cheikhat khana sar tay ji nak ñu ñewon fi ci louga def ben CDD and ci ak préfet bu Louga sous préfet bu arrondissement bu Mbéjéne waye tamit chef de service yi nga xamantene si ñom la mbir mom yépp yitel ñu dajalo fi nak tay ji ñom ñepp ku ci nek jël say engagement ngir rek organisation bi mëna ñong xamna né lata ñuy gëna sori di ñuy jox kenn ci organisateur yi nga xamantene si moy Sadou Sarr mu wax tamit yeg yegam ci bis tay ji ana Cheikh Sadou lan ngay wax ci bis bi yow mi nga xamanteni si dom nga ci bëss bi waye nak bëss bi am lu spectaculaire lo xamanteni si di mara da ko def moy mu jël ko ren ji cërël ko kenn ci mirina di sunu mam Cheikh Omar Sarr bu Sagata inshallah mo da ñu ngi lay ziar bu baax di nuyu aduna bi yépp waye di nuyu njabotu sunu mam Cheikh Fadi Sarr bu baaxa baaxa baax di len ziar di wax rek ci fi nga xamanteni fi lañu nek tay muy Louga machallah ci CDD biñ fi doon def waye am ci mbekté contante ci cadre yu rafet yu jup yi nga xamné jogé na ci bayiko na ci kilifa yi tabbi ci sunu kaw machallah rabbi kon liñu def moy ñi ngi wo ñepp le 4 mars inshallah rabbi fele ci Medina Sar ci bis bi nga xamanteni ñu koy defal suñu mam bi tedd ja muy suñu mam Cheikhat Khana Sar Mujahidul Akbar Cheikhat Khana ku ko xam xamné do xewul won tariixa liko ñoron moy yalla ak yent yalla muhammad alayhi salatu wassalam ak l'islam bi kon bu ko mara sar mi wotele and ko njabotu sunu mam cheikh pate sar yep muy gor muy jigen mak ndaw ñepp wara jog ngir wuy ci ko inshallah rabbi le 4 mars bis bi nak ren dafa ala dawmi ndax serigne omar mara sar kenn ku ne xamna ne leppam sunu mam cheikh omar sar la won waye sunu mam cheikh khana sar ak sunu mam cheikh omar sar kenn ku ne xamone duñu won ñaar ben lañu won mu jël bis bi nak sanni wat mbattu ci ndala kon souf bu sulé kambu ganewul da ñibbi ma sha allah rabbi le 4 mars insha allah rabbi ñi ngi wo goor ak jigen mak ak ndaw kaddu gi nak xamna ne duñu guddal dañ koy bayyi suñu kilifa yi nga xamne ñom lañu téwal rek insha allah ci jotaay bi jerejeuf sadou sar bu ko defé ñu daal di jox cheikh momit mu fessel ci yeneem lata ñuy wéel assalamu alaykum wa rahmatullah mbolo mi ñi ngi leen di nuyu ko ne ci turam ak santam di sant yalla bu baax nak di am mbekté bu baax di wote suñu bisu wajur di suñu cheikh khana sar ci ñittal suñu mak mara sar ñi ci wo mbokk julul yeb mbokk ñi kep ko xamne yaangi ci biir rew mi ak ñi na ci bitum rew ñi leen ci wo sax seen tebay di sant yalla bu baax di ñaan yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla na yalla defu ñu katan ak wër ban ak jamm ak salam té bis bi ñu jël ko dippé ko magam je xaritam ba serigne ba cheikh na cheikh omar sar digënté cheikh khan ak cheikh omar sar ajima gawal ben bis doko fa kon nak bu jëlé bis bi daloko cheikh omar sar kon ne ko sat bu xé rek ba dal war na ci ndala ñi ngi sant ñep di gërëm ñep assalamu alaykum wa rahmatullah jërëjëf cheikh sar bu ko défé
Seigne bi Seigne Modou Gap Sar momit di dom ci Seigne Habib Sar ñu jox ko rek momit mu wax yeegam ci bis bi. Assalamu alaykum mbokk yi, ñi ngi nuyu ñepp di len ziar, di nuyu mbolam jabotu Cheikh Paté, di jital khalifa bi Seigne Mawda, di nuyu tamit suñu bay bi Seigne Omar Sar. Ñun nak ñuy wote ci turu wa kër Cheikh Omar Sar gep, ndax mara dafa tuddé jangé turundom di Cheikh Omar Sar. Lolu nak ñepp xam nañ né warna Cheikh Omar Sar nak ko tuddé bis tuddé nga ko aduna yépp kon ñi ngi lancer appel mbolem fu nit nek di talibé Cheikh Omar Sar wala ngay soppem muy sagata loro ak mbolem dekk buñu am dexlé nimzat xéli ak mbolem pep dal fo xamanteni talibé Cheikh Omar Sar ma nga fa ak soppé Cheikh Omar Sar Serigne bi dal di Serigne Mustapha Sar mi khalifa am neena mi ngi leni soñi bis bobé yeen ñepp ngeen ñew and ci bis bi japp ci liggéey bi té and ak mom ñu dem délo ji Mara Sar ñukkal assalamu alaykum wa rahmatullah jërëjëf Serigne bi bu ko défé laata ñuy jox Mara ñu jox Cheikh Ablaye ñew rek nga ag ci ay cadeau waaw bu ci jëf ci jibi assalamu alaykum bokk talibé ñu ngi leen nuyu yeen ñepp bo gisé rek moy jël ci parole moy sangi rek ñoo fi téw ni nak dama bëgg sax comme ci Batou Talibé yi xamné Cheikh Omar mi dafa nek ko xam sine ku bax bu woté bis bo xam sine bisub diiné la pep bo xam sine moy jeunesse bi wala mbokki talibé dañ fa wara tew ndax Cheikh Omar kat xébul kenn bisam té xamné lepp lo gisé muy dox rek xamna ci mbirum intérêt commune wé tax muy dox Cheikh Omar mi ngi Ndiaye Nar Cheikh Omar mi ngi Keur Abdou Cheikh Omar mi ngi Mbéyen Cheikh Omar mi ngi Ndewen Cheikh Omar bayul fenn fep fu xam sine xew amna fa rek Cheikh Omar wuy jënal kon ba woté bis bo xam sine wajurum la ko wotal di xey di nit diiné di xam sine Miren Sar dekk bo xam sine mbolo ñofé dajé kon yakana tay warna fess del kon da ñi wo ñëpp kep fu xam sine fu la ci commune Mbéyen da ñu ngi lay wo ci bis bi di xam sine Cheikh Omar dal vraiment jëna wuy ji ndax ko xewale mu fi muy ji la lool rek mo tax ma jël parole di xam ni rek suñu kilifa la suñu sëriñ la waye woyfal na bopam ba xam sine ñëpp xagn ci mom kon nak Cheikh Omar yalla na fi yag bi yag ko woté ak nit ko di jogé and ak doom bayam manam rek doyna seuk ay doom bayam ñofi nek ay mbokam ngi may nek ay ñayam rek ñofi nek kon nak Cheikh Omar ñi ngi sant bu baax baax di wo ñepp ci bis bi le 4 ci wéru ñëm ñepp tew mire nassar jeer ngeen jëf jeere jëf Djibi Fall Baye Blaye ñewal nga sanni ci ay cadeau mom mu waxal wandewen yépp assalamu alaykum mbok yi ñi ngi di nuyu bu baax di len sant di ñaanal jamm yalla defal ñu jamm di sant yalla bu baax di sant Mara Sar man day contane nañu contane neewet yep contane nañu ndax mara bo teeli ci neewen la ko wotel wote mi neewen la ko wotel wote lu neewen la ko wotel kon wa deen yep ni contane ci mara di ñaan yalla mu yag fi lol te wir tabarakallah contane nañu baxa baxa bax yene yalla contane bismillah jerejeuf kon mbokk yi wote ba ngok di gamagu maggi ñu japp ko nak samedi 4 mars 2023 ci dekk bu sel ba di Medina Sar mara di ci wo ñepp kep ku bok ci commune bu Mbéjéen kep ku bok ci département bu Louga wa Sagata bes bi nak seen beus la ndax liko waral wax nañ ko sank ndax Omar Sar lañu jël lepp dal di kakoy dipé mom Cheikh Omar Sar don lepp timit ci Mara Sar kon bes bi nak seen beus la samedi lay don 4 mars 2023 ci Medina Sar wonañ len ci yeen ñepp yalla nañ ci yalla yobbu te ñun ñepp fekke ko talko.